ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. bisimilah sëñ Amsatu kuréelu Touba Espagne ñu waaj. bismillahi rahmaani rahim. barkeb Cheikh Abdou Lahad. yaa xayra munsilin waqa bi hasbala wa xayra munsilin haba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bika staada min seytaani wa nawwara alxuluuba kal awtaani wa fiihi baarakta wa fi sahaaba wa alihi wa matari sahaaba. barkeb Cheikh Abdou Lahad. mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba suñu borom defal ko ci kàttan ak tawféex mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggale ci barkeb Serigne Touba. noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak taalibe yi Sëriñ Tuubaa yëpp, yàlla ñu yàlla Sëriñ Tuubaa defal ngërëmam ci darajey Sëriñ Tuubaa. ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Seex Baara moom suñu Seex Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo nekk ci jataay bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp. waaye may nuyu sama jëwriñ di kilifa ci man, ñu ànd liggéey bi ci suba ba léegi, muy sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Basiiru moom sëñ Fallu, ñu gën koo xam ci sëñ Bas Maraaxib mi ngi ci jataay bi ak mboolem rakkam fi nekk yëpp ak mboolem kilifa yi teew yëpp. bala ñoo dugg tuuti rek ci wax ji lu mu gàtt-gàtt, mooy dañuy seetlu ne ba jataay yi mel nii baax na lool, am na solo, waaye day mel ne ñaare positif bi nga xam ne moo ñu fi indi baax na positif bi nga xam ne moo ñu fi indi positif bi day xaw a des. positif bi dafa mel ne dañ koy xaw a fàtte léeg-léeg, mooy bu ñuy jàng xasida kenn ku nekk daw ay kilomètres yu bari ñëw ngir xasida yi, ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bu ñuy jàng xasida yi ñu di ko teewlu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. ndax dañuy wax ne fu am murit nekk te muy dëgg ci yow Sëriñ Tuubaa dafay nekk. moo wax ne jataay bii de bu fekkente ne Sëriñ Tuubaa nekku fi, ma xam ne kon dina néew beneen jataay bu Sëriñ Tuubaa du nekk. bu fekkee jataay bii ñu toog Sëriñ Tuubaa néew fi, wax dëgg yàlla xawma kon ban jataay li Sëriñ Tuubaa di nekk. waaw kon ndax kon jërul kenn ku nekk jàpp ne Sëriñ Tuubaa ngi sa wet toog nga daal di làmboo teggin yooyu defaraat sa toogaay ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nekk ci sa wet, ñu di ko def ci jataay bi. wax ci xasida, bu ñu jàng xasida ngay wax naa ci ba tay lu bare wax naa ko ci ay misaal yu ma ci joxe ci sëriñ bi. ñuy jàng xasida ñuy wax, mu am ku mu wax ne ko bàyyi leen bu ñu jàng sama xasida yi ngeen di wax. da cay wax loo xam ne lu diis la te ñëpp war nañ ko bàyyi xel. dafa wax ne ñuy jàng sama xasida de ngay wax lu amul njariñ, tim ma yor aw simin di ma dóor moo ma ko gënal. daal ne bismillaahi, dafa am ñoo xam ne seenu cër ca yàlla dafa manqué, te seen cër boobu manqué ca yàlla man la leen booleel ngir ma mottali leen seen cër boobu yi. te man xetuk yonante bi gi may xeeñ ak jàkkaarloo gi ma jàkkaarloo moom mënatuma gestu kenn, ma boole leen ak sama xasida yi buñ koy jàng buñ koy déglu googu ñu koy déglu
mooy mottali seen cër yooyee. te ñoom ñooñu nag boroomi cër lañ te buñ ñëwee fekk leen ñuy jàng sama xasida yi ngeen di waxi caaxaan dañu mer te buñ meree yàlla mer loolu la Sëñ Tuubaa wax. daan ne bismillaahi na ko ñëpp teewloo ni ma koy teewloo daal di toog yi ni noonu su Abdou Khadir daan toogee daal di wax waa ko Sëñ Masamba ñu daal di ab jës bu waa ko Sëñ Masamba daal di jës bu di jàng ñuy jàng di jàng baag si ci minha tawasulu tuyuur bihi la xustaka baxiir wan fajaral maa u namir min yeddi si takarumi sëñ bi noonu mu def loxo yi def ko nii ñu gis baaraam yi baaraam bu nekk di xeeli ndox ku munta àgg foofa nag war a àgg ci mastataxatum ji ko mastataxatum sa kemtulaay kàttan nga di ko bàyyi xel jataayu Sëñ Tuubaa bu mel nii kon li ëpp solo ci li ñu fi dajale muy xasida yi ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi bu ñu ci tuddee Sëñ Sam Diop mel ne tudd na ñëpp waaye jataay bi dafa nekk jataayub texe nekk jataayub sipp ko ay bàkkaar nekk jataayub gore ci sawara ndax fu ñu jàngi xasida yi Sëñ Tuubaa yi loolu dafay am te Sëñ Tuubaa waxoon na ne sama xasida day fekk foo xam ne ak leer nekku fa woon wala koo xam ne ak leer nekkutoon ca moom mu ñoddi ko ba def ci moom ak leer ba leer googee di leeral ñeneen dafa wax ne yuxriju jumlatan li nuurin min sulam xatti insha allasi mahal alam loolu bayit woowu jox na ma bis bii ndax bis bii kat bu doon ay jamono ci ginnaaw a ginnaaw a ginnaaw xalaate woon nañ ko faneen fu dul ci dëkk bii nag te bis bu ne mel day am Touba rek bis bu ne mel day am Touba waaye bis bu ko gën a rëy amul Touba ndax taalibe Sëñ Tuubaa yi rek ñoo ko def te taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo nekk foofee waaye daa am lu ci mat a bàyyi xel dafa am bés waa ko Sëñ Masamba di jàng maam Cerno Birahim ne fa biñ daajee xasida gi di jàng ba yàgg maam Cerno di yëkkati loxo yi di fettasu ba yàgg muy dox di wër ñiy jàng ba yàgg mu toogaat di def nii di yëngal bopp bi sëñ baa ngi koy xool rek sëñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko Cerno xanaa li ñuy wax daa neex ci yow mu ne ko waaw Mbàkke neex na lool mu ne ko ana nu mu neexe maam Cerno sëñ bi ne ko maam Cerno ne ko damaa xamut ñi koy jàng la maanaam jàngin wi damaa xamut wayin wi la damaa xamut xalima gi ko doon yenkee walla damaa xamut kim jóge ci moom la sëriñ bi ne tekk ba yàgg mu ne ko loolu yi nga wax lépp a ngi ci biir de waaye da ko see tegal loo xam ne jataay bii da koy firndeel da ko ne waaye Cerno loolu yi ma doon wax ba mu neex ci yéen ba ngeen di yëngal seen bopp yi tàqale ko seen sago barab ba ma ko doon waxee de keneen kuñ fa yóbbu woon ku dul man da nga tala wax laneen lu dul loolu kon loolu leer nañu naññi te Sëñ Tuubaa daf day wax dara ba noppi tëxañ ko ba ñu wax tubaab yi naan leen bañ ko daan bàyyi li ngay wax nekku fa woon naan may leen ma jàpp ak may leen ma nangam bañ ko jëlee ca Daaru Xudoos di ko yóbbu bañ ko proposé ne ko nangam wax jël lépp weesuwul munta ne rek la leen wax li ngeen bëgg munta ne fuñ ko mën a yóbbu it dinaa leen li ngeen bëgg munta ne jàppandiwut ci man mu mën a nekk ñu ne ko ndax liñ lay tuumaal yaa ko wax mu ne ki ko tuuma na ñëw ki ma ko tuumaal na ñëw nangu wut a wax ak ñoom sëggi xool leen sax defu ko te bu julli jotee ñu bàyyi ko mu dem julli ci dikkaat amoon na wegeel gu nekk ci moom ko xam ne kenn du raf ci moom ci bu jógee teewul bañ ko yóbbu mayoo mbay la muy tartar la muy métti teewul mu naan leen li ngeen wax munta ne lañ koy bàyyi loolu yëpp nangu wutaa bàyyi dara ba mu dee bàgg ci nag ñu nar koo sonal ba mel ne ñii nag mu bëgg leen a noppal nag ne leen kaay leen ma wax leen bayit woo xam ne ci ngeen xam ne man lii ma jàpp duma ko bàyyi allahu akbaru mimma kuntu af'aluhu walastu axsa wala arju si wallahi sikri wa sukri wa ridwani wa muhammadati bil qalbi wal jismi wala aqlami lillahi ñoom dañoo bëggoon mu bàyyi lim nekk moom sax mu mujj moom di leen waar ku ñu yóbbu ci barab dangaa war a fexe faa jóg
fexee noo fa mucce waaye moom ci boppam mi ngi leen di waar ci ay xasidaam moom ñu jàpp ko de xanaa war naa mën a négocier nu mu fa génne waaye moom ma nga leen di wax naan leen bàyyi leen seen caaxaan yi te dem jaamu ji yàlla li ngeen jàpp du dara tooba loxoo dem leen tuubi yaa sawi taslisi fii xajalin wa saarihon xabla mawtin baxdahu nadamu ñu naa ko ki ngay wax comme doon mu naan li rabbikum saarihon mustaslimina mahan bi xaw fi man sosial anis bi sulamu ñu naan ko yàlla ji ngay wax ay yàlla yi bari la woon mu naan leen wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilun wa yulaaxi kulluhul alam te boobu mi ngi ci géej gi kon la ci Cheikh Mahamadou Mourtala waxoon rek moom laa ciy wax ne waaw sëriñ bi de moom li lay xamal njàmbaar gi mooy ba mu nekkee Touba xasida yam doon def la muy rafet la muy baax ba mu nekkee ci géej gi xasida yam doon def moo gën a neex gën a baax gën a jot gën a gaaw te mooy dañ ko bàyyi wutoon ci sagoom loolu si Mourtala moo ko wax te loolu lu sew la lu mat a bàyyi xel maanaam ba mu nekkee Touba di xelli kafeem ñu koy ay taalibe mur ko xasida yam taalifoon bi mu nekkee diggante maa yow mag libar wari xasida yooyu mu doon taalif moo gën a neex gën a baax gën a kawe gën a rëy kon dayob xasida la ci Sëñ Tuubaa wax lu dul alxuraan xasida la gën lu dul alxuraan xettali ko doomu aadama la ca gën a gaaw xasida mooy xasida li gën a gaaw ci àgg ci yàlla fi ma waxee yow mooy xasida li gën a gaaw ci set wicc ci ay bakkaar ba doo amati benn bakkaar mooy xasida li gën a gaaw ci alal yi adduna bu rekkee moom rek la tax a jóg xasidaa ci gën a gaaw alaaxira bu la taxee jóg xasidaa ci gën a gaaw Sëñ Tuubaa nangul la bu wóor bu wér xasidaa ci gën a gaaw lii may wax lépp dama koy wax ci wolof waaye Sëñ Tuubaa ko wax dafa am nag li ma gën a bu fekkente woon am naa lu may metti ci murit mooy murit bu nekk am murit bu noppi te murite wut ab murit day murite luñ la wax ci ak murit nga dugal ko ci murit ga mu murite foofu danaa ci indi tuuti benn lay menn mbokk moo ma ko wax fii léegi bu du woon ak mbokk mi ñëw ci man sax di ma ko wax du ma ko leeral waaye danaa ko leeral gi nag ngir mu xam ak keneen ku bëgg a xam laa ci jublu waaye tontuwuma ña doon wax dafa am fu ma waxoon ne damaa wax ne man dafa am ku ma laaj looy liggéeyee ma ne ko toog muy dox dafa am koo xam ne dafa maa laaj looy liggéeyee ma ne ko toog muy dox mu ne ma luy loolu ma ne ko toog ba nopp muy dox mu mel ne la ma doon wax ba si ca loola dañ koo dagg nag dugal ko ci biir waxukaay yi nga xam ne baatub toog muy dox am ko ma laaj loolu liggéey ma ne ko toog muy dox rek ñu jël baat boobu nag am fuñ ko bëgg a dugal naan loolu buñ ko waxee gone yi duñ liggéey gone ku ci bëggut a liggéey yaa bëggut a liggéey rek ku ci bëggut a liggéey yaa bëggut a liggéey waaye ñoom ña koy wax sax ci toog muy dox lañ nekk ñoom ñi koy wax ci toog muy dox lañ nekk toog muy dox mooy lan mooy toog muy dox mooy bis bu set Sëñ Tuubaa féete la foo xam ne boo doon jóg di ko wuti mënu ko am bis bu set Sëñ Tuubaa li jënti la loo xam ne sa ndey mënu ko sa baay mënu ko soo gisoon fa mu nekk it mënu faa wuti loolu mooy toog muy dox wax ju nekk nañ ko yemale fa mu war a yem tey nit ku mën a doon boo waxee fukki baat juróom-ñeent yépp di gindee benn baat ba ca nekk tey nuru lu dul gindee jërut wax te am na leneen luñ mën a wax lu bokkut ak loolu tey it nag du layaluma ko ba fii may waxee yow ba bu muy dugg ci bàmmeel wallaahi asimi buñ ma laajoon la doon liggéey ci àdduna ma ne leen toog muy dox keneen ku ca nekkut nag nekku ca jubluwuma ca wax ko ngir gone ya bañ a liggéey ndax ñi koy di nga dañ ne boo loolu bu ko waxee gone yi duñ liggéey xanaa gone yi dañoo amul liggéeyam dañoo bëgg te liggéey kon liggéey Sëñ Tuubaa bi fi nekk yëpp de gone yaa koy def waaw kon nag loolu laa ci doon leeral ci côté boobu tey jii laa ko gën a mën a wax tey jii laa ci gën a ñeme man ci toog muy dox lay dund su ko defee xasida yi nga xam ne moo ñu fa dajale nag dafa am nañ ko war a jàppe ndax dafa rëy lool léegi bi ñu jàng raaya bi ñu doon jàng raaya bi ñu koy jàng dama cee seetante ay baat yoo xam ne ci laa xam ne Sëñ Tuubaa
yàlla sàkkul ku ko gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa yàlla sàkkul ku gën a bëgg Sëriñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ña doon tagg yonent bi sax ba yonent bi sumbi boobu di leen jox ñooñee Sëriñ Tuubaa nee leen li ngeen xam rek ngeen wax waaye am na lu des. day firiwaat la mu ko doon wax ci biir naan ko xaara midaad yi xaara fuhaad yi xan mati haad yi lil bu dalay. kon xasida la Sëriñ Tuubaa waxoon ne moom la man ba tey jii tey la ko gën a man li ci des rek mooy passif bi ñu ko war a mën a jàppe moo des waaye lu xasida boo ko dee jàng yaa ngi def lépp lu yàlla digle yaa ngi koy def. xasida sikkar a ngi ci, xasida tudd yàllaa ngi ci, xasida naafilaa ngi ci, xasida jullee ngi ci, xasida tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci, xasida nangul gaa yi baax yëpp mi ngi ci biir xasida lépp ngi ci biir xasida yi. amul lenn lu Sëriñ Tuubaa bàyyi loo xam ne nekkul ci biir xasida yi ba ci sirru laa ilaha illallah yëpp mi ngi ci biir xasida yi. ndax ila tawalif yaqudullahu asrar laa ilaha illallah loolu ci njaareem am na benn bés sëriñ bi am comme gis ko yor ab téere dégg sëriñ bi dégg muy waxtaan naan téereb asrar la maanaam sirru ilah. sëriñ bi daan ne loolu lu mën a nekke sëriñ bi ci boppam moo ne loolu lu mën a nekke daal di moo xool téere bi ñu jox ko mu daan ne loolu mënut a nekk ndax fa sirru bi yàlla nekk man rek la ko yàlla jox te ba ma ko jox kenn nekku fa nekkate téere ba bi ñu xoolee dañ caa bind baxdul xasaayisi maanaam lenn ci jagle yi turu yàlla am sirru laa ilaaha illallaah am lenn ca jagle ya loolu la leeral ca téere ba sëriñ bi ne waaw kay lii mën a nekk waaye jëmmi sirru ba moom sama borom man la ko jox te ba ma ko jox kenn nekku fa woon te mi ngi ma dugal ci sama biir xasida yi loo tax ma ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa llahu ila tawalifi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illa llahu ila tawalifi yaquudu llahu ahkaama laa ilaha illa llahu ila tawalifi yaquudu llahu xuruufa laa ilaha illa llahu mboolem yooyu yëpp suñu borom dajale na ko dugal ko ci biir xasida yi moo tax xasida gën a gaaw lu dul moom ci jëm ci yàlla te bés bu set li ñuy wax tërbiya ak tarxiya ak tasfiya ak raw sag maas xasida ci gën a gaaw xasida gën a gaaw ci raw sag maas ndax bés bu set nga gis koo xam ne jàngkatu xasida la di ko durus di ko defee ne ko yàlla ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yàlla bëggee ak ne ko yonent bëggee ak ne ko Sëriñ Tuubaa bëggee nga gis fa saasa mu yor jëneen jukk ji bukkut ak jañ ko xamee woon te lépp xasida yi moo koy def te xasida yi moom bu koy def doo ko yëg ab machine la buy nekk ci biir boo xam ne day def li muy def rek lu ñu war a cancelaare mu cancelaare ko lu ñu war a envoyé mu envoyé ko mun lay def lépp lu mu gis ne lii bokku ci da koy raxas ba mu set te bu koy raxas doo ko yëg da ngay xëy rek ñu naan la jawrin ku baax ki nga daal tàmbali nag yor waneel melokaan nag ñu daal def mu kallafe li ñuy wax kallafe moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan jànkati xasida dañoo gaaw a def seen mag seen bopp déedéet xasida yi ci boppam moo nekk mbañum rus moo xam ne képp ku koy jàng ñu def la kilif te doog sañ a bañ xasida doon nga nag man loolu xasida doon ko man la ngeen mënu ko li Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun lépp buñ ko sàkkoo ci xasida yi am ko ndax alxuraan mi ngi ci xasida yi hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp mi ngi ci xasida yi te Sëriñ Tuubaa nee woon na suñu borom xamal na ko ne ko lépp lu dul alxuraan ak hadiis sama xasida yi moo la gën te yaakaar naa gën gi kenn ñun ñii suñ biir kenn ku nekk mën nga ko xool gis ko ci sa bopp Sëriñ Tuubaa moom mbiram daa am nu mu demee wax naa ko benn waaye léegi ma ne ko li ñuy wax saf lu saf poobar moo koy def wala kaani wala yee ca des loolooy saf waaye jëmmi neex moom Sëriñ Tuubaa moo ko def jëmmi neex rek Sëriñ Tuubaa rek moo neex te neexit bi nag mënoo jur nga koy lijjantee leeral kenn moom kay danga may xool di muuñ ma lay xool di muuñ ma xam li ngay muuñ nga xam li may muuñ te mënoo koo leeral muy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji kenn mënu la ko leeral waaw moo tax ba ko naar ba laajee ne ko li ma jaaxal mooy sa waa kër yi dañoo bëggante lool ba noppi bëgg la lu ko sëñ bi tontu mu ne ko li tax ñu bëgg ma day mënuñu maa ñàkk bëgg mu ne ko lu tax mu ne ko ku ma ci tooñ bala ngaa yëg ne tooñ nga ma jéggal naa la ku ma ci tooñ bala ngaa yëg ne danga maa tooñ jéggal naa la
lu ñu am it bàyyee naa leen ko te lu ma yor bokk naa ko ak ñoom mu ne ko waaw niñ bëggante ci seen biir nag mu ne ko niñ bëggante ci seen biir la ko waral mooy dama leen a boole luñ séddoogut dama leen a boole luñ séddoogut li fekk séddoowuñ ko nag fokk dañuy bëggante rek mu ne ko ana li nga leen boole te séddoowuñ ko luñ doon sëriñ bi joxal ko boppam mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji moom lañ bokk te mënuñu koo séddoo bu demee ba yema xew ma nag kenn ku nekk am ci saw làcc bu boobaa kenn ku nekk mën a dem sa boor waaye li fekk ñu ngi bokk Sëriñ Tuubaa fokk bëggante rek la ñu mën a def loolu mooy Sëriñ Tuubaa su ko defee nag njariñul xaside yi ci boppam ci tënk ndax waxtu yi bariwut bi ñu jàng Mawaahibu bu léegi sama xel da cee dem dafa am ci njaareem am ku yor njëlbeenu Mawaahibu wala muqaddamaat di ko jàng baag si ci wacalha mimma tataqana bi al xuurul xiin wal wildaan mooy sëñ bi ne boo léegee xuurul xiin yi dañ koy jàng ci kanamu yàlla ak yonente bi sëriñ bi daal di xool kooku jàng ko ba noppi di ko yéem sëñ bi ne ko xanaa liñ ciy wax ci biir xanaa dalaa desee leeral wala da nga koo gëmut mu ne ko mbàkki gëm naa ko lool waaye xanaa ñu may ma ci ak leeral rek buñ ci amee ak leeral sëriñ bi ne ko waaw noonu ma ko waxee ni lay amee man sama lépp àjjana la te it sama lépp ci yàlla la jóge te ci yàlla lay delluwaat daan ne ko gis nga daaj bii ñu daaj xasida gu ma bind maa wut ñu koy jàng daan ne ko loolu jàngkati xasida yi ni ñu ko dégg bu baax daan ne ko daaj bii ñuy jàng yow daan ne ko yow kuy gudd fan ngay doon daan ne gis nga ñàng mii ñu koy jàng mu ne ko waaw mu ne ko am na ñeneen ñuy ñëw bu ëllëgee ñoo xam ne buñ ñëwee gisuñu doon jàng lii te su boobaa daaj bii danañ ko gën a mën gën a neex baat ñooñ ñi koy jàng nii gën leen ko mën a jàng bu baax te it ñooña dañ koy jokkalante di ko jokkalante ba daaj bi demaat fekkaat yàlla fa mu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak man nii di ko jàng te it fépp fu ñu koy jànge lay wuteeg yéen ñi koy jàng nii mooy sama jëmm ji rek la ñu gis ci sayir waaye moom ñàngin wa ak waxin wa ak lépp benn lay doon ba ëllëgee ba xew akbar noonu lañ may daane ko noonu ma sama borom sàkkale daaj yi noonu lañ may téyelee daaj boobu yi ba ëllëgee ma xew akbar ñu jàng ko ci kanamu sama borom te loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci ak xasida am na xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind demal ci xasida gi ñuy wax kaana saalika fil kitaabi masoran kaana saalika fil kitaabi masoran Sëriñ Tuubaa ko bind lu ci Sëriñ Tuubaa wax dama wax ne ana haasihil xasidata yaqrawul malaayikatal muqarraboona bi hadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xasida gii boo liggéey ma xaa akbar malaayikatul muqarraboona dinañ ko jàng ci kanam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye xasida yi li muy neex li muy baax li muy rëy jógee ci làmmiñu Sëñ Tuubaa rek a tax mu neex xasida yi bari nañ lool ku ne def na sa xasida waaye xasida Sëñ Tuubaa nim ñuy def li ko waral ca làmmiñu Sëñ Tuubaa la jógee te ñun bëgguñu ko dul Sëñ Tuubaa walaay Sëñ Tuubaa bu waxtoon dara ci xasida yi itam bu ci waxtoon dara naan xasida sàngam bu ko jàngee nangam xasida sàngam bu ci waxutoon dara képp ñu xam ne Sëñ Tuubaa moo tegoon loxoom ci xasida yi képp loolu rek doy nañu sëkk koo xam ne lu mu laal moo gën lu loolu wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara loolu Sëñ Tuubaa wax rek bu ko defee sama murid gundi ko tege ci siraatal mustaqim koo xam ne ab socc képp socc rek da ciy def li mu bëgg a def toog na ci njëriñ am ku faatu kuñ ko yëgal fekk sëñ bi yor ab socc daa yàbbi socc ba ne nañ ko booleeg moom bañ ko booleeg socc ba kookee bañ dikkee sëñ bi ne xanaa loolu yi ma def jaaxal na leen de ñu ne ko Mbàkke day jaaxal nañu mu ne leen yéen la jaaxal de waaye moom mañ booleeg socc ba day jaaxalu ko ndax fii may waxee yéen day socc ba mënal na ko loo xam ne lu dul socc ba mënalu ko te lépp ci Sëñ Tuubaa la teere wax nañ ne Sëñ Saaliwu mas naa nettali wax ne sëñ bi daa nekk ci njëriñ di waxtaan ak mag ñi ba yàgg am gone gu romb bi gone gi rombee sëriñ bi daa ne kee di dem comme doon fekk kooka gonek Sëñ Isaa Jenn la sëriñ bi daa ne kee di dem comme doon ñu ne ko kee day dongab Sëñ Isaa Jenn la sëriñ bi daan ne doomam la wala ak dongaam la mu ne ko daa mel ne kuñ ko jox la de mu ne ndax kenn ci yéen mën na koo woo mu ñëw am ku jóg dem jàpp ci loxo bi indi ci kanamu sëriñ bi daa jub sëriñ bi ne ko bàyyi ko mu dem
mën nga ko bàyyi mu dem nga xam ne jotal ci sëñ bi biñ ko bàyyee mu dem sëriñ bi daane xanaa woo gi ma ko woo ba mu jub ma mu ne ko bàyyi ko mu dem xanaa jaaxal na leen ñu ne ko waaw mu ne damaa gis bi muy dem bi may romb di dem liwaawul hamdi dañ koo tiim ak liwaawul hamdi lañ ko tiimee ma xool ci donga yi ci kër gi gisuma ko ci waaye bi ma jub see arafi xasida yi muy jàngantu ci biir kër gi te mokkalu ko arafi xasida yooyu ñu ko yóbbi liwaawul hamdi boobu ñu ko tegal kon xasida moo romante wut kon nañu góorgóorlu bu baax ginnaaw Sëñ Tuubaa moo wax ne wali yaxab moo wax ca nuur daari ne wali yaxab kaw nii ka kulli mursali waccaal xuruufi ka fi xaali rusuli dellu waxaat ne waccal kitaabati ya ka kulli mursali yaa man waxab tali ujuura rusuli mu xadama xasida mu daal di xasida nuur daari ni foo ma seen sëñ bi ne sama téere ba rek xamal leen nuur daari ni lay waxal xoola xasida yooyu ñu Sëñ Tuubaa injil turi xasida yooyu mafaatihul bisri nuur daari ni wala xad karam naa wakaana xaqan tuufatu foo sëy ni gis bu mu waay mu xadamaat te waxoon nañ ne gis bu mas naa dégg Sëñ Basiru xal ko mu koy wax mu ne bàyyam waxoon na ko ne ko si muru gelongal bàyyam waxoon na ko ne ko wilaaye gu la nit mën a jaay yow jàppal ci gis boog mu waaye boog mu xadamaat te Sëñ Tuubaa ne woon na ñooy sama fas yi nga xam ne ku ko topp ñu indi la ci man ku ci yëg ñu indi la ci man kon xasida gu diis ak gu gàtt ak gu woyof amut xasida yépp Sëñ Tuubaa ko bind xasida goo ci jël jox ko àqam di ko jàng te yàlla rekk tax bañ caa fas dara yàlla ci boppam la nga ja wurtoon a fas sax te boo buñ la fas la woon nga fas ko yàlla da la ko cay fasal joxaale la ko kon Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw daana wax ne sàllaw bu fas gi mënut a ñàkk day jërul bari ndax loo ci fas fekk na borom fasal loolu na ko ci ba noppi daana wax ne bàyyi leen ma di leen fasal ndax yéen su ngeen fasee su ngeen feccee aw xandeer lay doon taman su ma fasee su ma feccee wurus lay doon kon nañu gën a jàppaat xasida yi bu baax ci côté boobu rawatina jamono ji ñu nekk bari na ku baax xasidaa ko baaxal bari na ku gën xasidaa ko gënal bari na ku am lu mu bëgg xasidaa ko may bari na koo xam ne amatut benn stress wala boog stress bu mën a am xasida gam taxawal bu ko jàngee rek stress ba deñ Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne su dee danaa am gàcca Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne su fekkee danaa am gàcca xasidaa may teg gàcca Sëñ Tuubaa mu am gàcca moom yëmut dafa waxoon ne bu fekkee danaa am gàcca xasidaa may teg gàcca ñu ne ko lu nga xasida teg a gàcca mu ne léeg-léeg sama xel day dem ci sama taalibe ma waaxu ci moom yëkkati ay àndaar di ko jox waaye su ma demee xasida gam taxawal damay wuutu ci moom ay kilo ba àndaar yi ma ko naroon jox damay rus ba dama koy toppale kon ñun xasida yi moo ñu wuutu ci Sëñ Tuubaa liñ bëgg xasida yi moo ñu koy defal dégg naa ko ci Cheikh Basiru mii mu koy wax mu ne Sëñ Tuubaa nee woon na yéen ñiy wax ci xasida yi ak yi ñuy jàng xasida yi xamagu leen ci dara ki xam xasida du ko wax ana ki xam xasida mooy kan mooy ki tëdd ci lalu faatoom nga xam ne faatoo ngi ñëw kookoo xam xasida te du ko nettali kon xasida yooyu boo leen jëlee nga xam ne sëñ bi mënoon na koo bañ a génne mu génne ko ñu di ko jariñoo xool lu mel ni Mafaatihul Bichri nga xam ne sëñ bi moo wax ne suñ borom ci boppam moo ko tudd maanaam bu doon doom la suñ borom moo ko tudd waan yu sammiyahu laahu taala Mafaatihul Bichri wal amni wal janna suñ borom moo ko tuddee Mafaatihul Bichri nga xool xëyti bayit yu bëree bëri yi mu wax ci xasida gi nga xam ne moom léeg-léeg bu ma ci waxee ñu ne sawaay daa jeng te fekk boobu demewut noonu muy xasida ak Jaalibatul Maraaxib kooku moom dëgg nag sa dëgg nag mooy waaja nag waaw Jaalibatul Maraaxib waaw li nee na lu waay di natable Sëñ Tuubaa rek da nga jàngul Jaalibatul Maraaxib waaye jëlal ma ñetti xasida yooyu nag muy Jaalibatul Maraaxib
daarayni ak Mafatihul Bichri ñaar yooyu ngay jël xam nga soo ko tëggee lu mu lay wax soo jëlee jiinug jaalibatu soo jëlee jiinug jaalibatu soo jëlee jiimug jaalibatu laa wax jël miimug Mafatihul Bichri jël nuunug nuunu daarayni xam nga lu mu lay jox jamono jaalibatu ak nuuru ak Mafatihul Bichri mooy jamono kon képp kuy naata bi Sëñ Tuubaa rek jàngoo jaalibatu moom day xasida goo xam ne doy na sëkkali ci Sëñ Tuubaa waxoon rek liggéeyub géej gi li mu rëy jaalibatul maraaxib la defoon examen bi bind ko ba noppi sànni ko ci géej gi ne bu faree wenn araf ma xam ne sama borom nanguwul liggéey bi keroog bi sëñ bi ñëwee ci géej gi ci la xasida gi génn wenn araf manqué wu ci tey Sëñ Tuubaa wax na ci biir xasida gi ne képp ku koy jàng ki ko du jàng bis bu set muy gis ci yow lu mu lay ñeewe ki jàng jaalibatul maraaxib bis bu set ñi di ko ñee di ko bëgg ndax waxab li man yaqrahu maa yaxbitu bi si waaxu yaa jamilan yun situ saa soo koy jàng bis bu set ngay gis luy neex ci yow te kenn yow ci sa bopp xamoo lu mu doon waaye ñi jàkkaarloo yow ñoo koy xam mas naa ko wax benn waaye ne ko jaalibatul maraaxib moom soo gisee ku ñaaw ba kenn mënu koo xool tam bëgg a rafet nay jàng jaalibatu rek bu dee jàng jaalibatu léegi si tey mu rafet ba dàq ñëpp gis naa gars yu bari yoo xam dañoo ñaawoon lool waaye biñ tàmbalee jàng jaalibatu maraaxib ci lañ tàmbalee rafet ba kenn xàmmeetu leen arafi xasida yi mooy def loolu Serigne Saliou Fall moo nett li wax ne jaalibatul maraaxib wax nañ ne ab néew bu faatoo ñu di ko yóbbu ca barab ya ñu koy yóbbu bu ca amee ku mokkal jaalibatul maraaxib nee na néew boobee wala boog bu ca amee ku seen pujub néeg la wax ca mbooloo ma pujub néeg boobee jaalibatul maraaxib nekk ca biir néeg ba nee na néew boobee kenn du ko xisaab kenn du ko xiqaab te boo àggee danañ ko yóbbul sëriñ boo xam ne danañ xam ne moom mii am na lu mu indaale noonu la amee ci Mafatihul Bichri noonu la amee ci Nuuru Daarayni noonu la amee ci Jisbul Xuluub noonu la amee ci Tuhfatul Mutadarrihin noonu la amee ci xasida Waxaani noonu la amee ci Midaadi noonu la amee ci xasida Miimiya noonu la amee ci xasida Raaya noonu la amee ci xasida gu Sëñ Tuubaa xoolal xasida gi ñuy wax xasida gu ndaw xasida gi ñuy woowee xasida gu ndaw muy Saana Ilaahi xasida gi ñaa xasida gu ndaw la muy Saana Ilaahi te Sëñ Tuubaa wax ca biir xasida ga ne xasida gu ndaw gii day taxaw na taxawaayub xare bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa xare xasida gi taxaw na taxawaayub xare boobee darajay xare ba kon dañ ko war a téye bu wóor téye ko bu wóor te xam ne xasida yi lim ñuy jëriñ fii jataay bii rek wane na ko jataay bii rek xam nañ ne jataay bii xasida doon ko man loolu xasida mënu ko xasida rek ko man waaye nag liñ ci yokk rek mooy ñu jàng ko te yàlla rek tax bañ cee boole puukare bañ cee boole gis sa bopp bañ cee boole gaaw gis sa bopp bañ cee boole am po Sëñ Tuubaa fuluwut ñu bañ ko cee boole ñu fexe ba xasida yi ak lu mën a xew ak lu mën a rëy ñu bàyyi ci xel njàngin wi bàyyi ci xel ñi koy durus bàyyi ci xel ñi koy jàng melokaan wi ñu war a yor yëpp ñu bàyyi ci xel ndax doole ji mën a ci wax li doole ji rëy ak sellal képp moo ci mën a jariñ sellal kuy jàng xasida da ngay sellal te di ko jàng te yàlla rek tax te bañ koo jàng ngir dara lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa ci képp ndax kat waxoon naa leen fi ne ñun dañoo war a roy bëgg Sëñ Tuubaa nim royee bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nim mel ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a roy ci loolu lépp lu mu bëggoon ñu bëggale ko ba ci alxuraan ji ñu doon jàng léegi ñu bëggale ko Sëñ Tuubaa dama ne ab murit nit bu bëggutoon alxuraan it bu fekkente ne Sëñ Tuubaa la ji pour muy ab sëriñam war naa bëgg alxuraan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa
ndax lan rafiqi kitaabullahi wala Mustafa nabi wa asaaboo fil bahri ina adoor nee na ba mu wéetee ahlu badrin képp ñoo ko wéttali ak alxuraan loolu war naa tax ñu jàpp ko bu wér a wér kon liñ ci tënk rek doy na ñu xam ne bis bi bis bu màgg la bis bu rëy la bis la boo xam ne ku fi jógee te amoo dara xoolaatal sa bopp nañ ci gën a góorgóorlu te jàpp ko bu wér te bañ cee boole lu ci bokkut Sëñ Tuubaa defal nañu lépp Sëñ Tuubaa wala nañu ci wet yëpp Sëñ Tuubaa defal nañu li ñu bëgg lépp ndax tal gii ñu tal ak toogaay yu jekk yi ñu toog ak jàmm ji ñu nekk kenn ku nekk yaa ngi wokk sa morom naan ko ban boisson nga bëgg ban ndab lañ lay tegal nañ dolli ndab li buñ ko fàttalikoo ak gabon ja yaakaar naa ne danañ gën a góorgóorlaat bu baax te xam ne Sëñ Tuubaa lam ñu waxoon ma nga ca ba tey li fekk ñu ngi jàpp ci Sëñ Tuubaa di ngoy ci Sëñ Tuubaa di sàmm suñ diine lislaam di sax ci jub ci jàmm rek la ñu nekk ci jàmm képp la ñu nekk ndax lii ñun dong ñoo ko fi am réew mii ñun ñii képp ñoo ko fi am keneen mënu ko am ñun dong ñoo ko mën a am te li ñu ko may mooy jàpp gu jàpp Sëñ Tuubaa képp moo ñu ko may dund liggéeyam nday du añu bàyyi du ak njàmbaar nañ ci góorgóorlu bu baax ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ci barkeb xasida yi araf wu ñu fi jàng lu mu rëy lu mu tuut araf yooyee yàlla na ko Sëñ Tuubaa def ay xéewal def ko ay tawféex ñi nga xam dañ fay nekk te ami jafe-jafe suñ borom saafara ci jotaay bi seeni jafe-jafe ñi nga xam dañ fay nekk te am ay bëgg ñibbi Sénégal ci jàmm ak salaam suñ borom dafa leen tawféex ñi nga xam dañ fay nekk te amuñu ay kayit ci barkeb kayiti xasida yi yàlla leen Sëñ Tuubaa ñoddi ay kayit yu baax tam bañ a doon kayiti kese kayiti kese booxut yàlla doon kayiti kese yoo xam day ànd ak dara ci barkeb xasida yi barkeb Sëñ Tuubaa waaye nag yàlla suñ borom fopp xasida yëpp liñ fi jàng lépp def ko ay tawféex def ko ak wér sotti ko ci Seex Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu yàgg liggéey Sëñ Tuubaa ñu yàgg topp ci ginnaawam lépp lu mu digle ñu def ko lañ ko bëggee kon loolu lañ amoon luñ ci doon waaw dafa am ku ma dee léegi ne ma wax nga baagal te waxoo Cheikh Ibra kay wax nañ Cheikh Ibra ndax wax nañ sëñ bi te sëñ bi Cheikh Ibra yi ci biir sëñ bi Cheikh Ibra moom dajee bokkut moom bañ na ko ba xasida gu àgg sax daawu ko jàng su jàppee ba set daal di jublu daane xaaral ma barkeelu ci xasida yi day ubbi rek bu ubbee rek fees dell daane daal di ubaat kon kooku bokku ci damay wax ne ñetti yii ñun murid yi moom la ñu war a jël ngànnaayoo ko ñetti guum yii mooy pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall njàmbaaru Cheikh Ibrahima Lahat yërmaande Sëñ Saaliw ñu jël ko teg ko ci suñ digg yii te dëgmal Sëñ Tuubaa te diggu Cheikh Sidil Muxtaar màggal gii jub si na waaye nag am na nu ma gis ñu koy waajale màggal gi te noonu Sëñ Tuubaa bëgg ko nañu daal tayem bàyyi leen lu jóg rek ñu jël ko ne dañ koy waajale màggal gi waaj na boppam ba noppi màggal gi laa wax waaj na boppam yow yaa war a waaj waaye màggal gi moom jekk na nañu bàyyi yi ñu dugal ci Facebook yi ak WhatsApp yi da ngay gis sax ku yëkkati takkub caaf naan takkub caaf bi dañ koy waajale màggal gi yooyu ay xeetu sabotage la yoo xam ne amul solo màggal gi lañ koy waajalee xam nañ ko nañu wattandiku yooyu yii bu ñu ëdduna këf ba fekk lu wóoloore lu am solo lu rëy ñu koy fooy ba mel ne du dara léegi sax boo waxee ci màggal gi sax day mel ne waxoo dara sa xol sax du tooy te loolu fooyee guñ koy fooyee ci foo WhatsApp yeeg yooyu moo ko waral nañu am ak dal te wëlbatikuwaat bu baax a baax a baax xam ne ko Sëñ Tuubaa bëgg ñu koy defee noonu li ma leen di wax yéen mu gën a xam nañu wattandiku bu baax a baax a baax dégg nga gis naa fii koo xam ne lu mel ne film la fop ak nit di ko dóor di ko xoj naan ko ndax da nga màggali mu naan ko du ma màggali mu dóoraat ko mu ne ko ndax da nga màggali mu ne ko du ma màggali mu dóoraat ko mu ne ko danaa màggali kon day mel ne màggal gi moom dañ lay duma nga doog a dem te moo ne day au contraire dafa am ku bëgg a màggali ñu tere ko di ko dóor mu ne danaa màggali ñu koy dóor naan ko doo màggali loolu moo am waaye ñu lay duma naan ndax da nga màggali nga naan du ma màggali loolu amut nañ bàyyi xel yooyu te foofu Sëñ Tuubaa teg ko suñ kanam te bañ a fooy liggéey Sëñ Tuubaa bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf jërëjëf sëñ Amsatou Diakhaté jërëjëf sëñ Amsatou Diakhaté
ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي